Voilà, provocateur yi dañuy amal. Appelez les gendarmes pour les provocateurs. Tous les idiots là, il faut les mettre hors d'état de nuire. Non, il faut perturber les gens. D'ailleurs, Bougane a décidé de porter plainte contre les auteurs de ce communiqué qu'il a diffamé. Oui, ce communiqué, comme il l'a dit, constitue une diffamation. Donc vous allez déposer une plainte contre la gendarmerie. Et peut-être même les patrons, plus haut même. On peut aller plus loin. On va savoir qui est derrière la gendarmerie. Et qui est derrière ce communiqué de la gendarmerie. Qui ne dit pas la vérité. Ce communiqué ne dit pas la vérité. Ok, leen gën a dënk gën leen a garaaw gën leen a sadi gën leen a méchant gën leen di yéefar yéen ay jullit ngeen moom ab yéefar la léegi nag bu fekkente bi nii da ngeen a defee na nag da ngeen ñuy fontoo wallaahi mag yéefar la ndax li mu rey ci sénégalais yàq ko ci réew mi ba tax ñii di tabax sax seen ab tabax mën a gut a àgg wallaahi yéefar la te makki bu sawar a desan wenn ferñeent maag moom danan ko mos ci kàttanu yàlla non maanaam gis nga Bougane amul talent gis nga nit boo amul talent da ngay toog Bougane mënul wax ba nekk ba mel ni Ousmane Sonko. mi ngi songu mais di songu te yow jege woo sax nekk Ousmane Sonko. mais lan moo tax mënu ko jege parce que instant li muy def nii gars yi nga xam ne benn policier moo ko jàpp di ko burat ko ci oto bi mu tëdd jóg naan filmer mais yow est-ce que Sonko comme moo mos a dégg Sonko naan filmer mais Sonko daan na wax loolu résistance non Sonko non benn yoon la mos a dugg si oto bi gars yi tëj ko mu ne jibi wool ma ko te xam nga yooyu noonu boo xoolee yenn tapet yoo xamante ne nii buñ kii rek naan ay filmer Bougane du tapet instant yi démb duñ ko mën maanaam Bougane amul mafia mais Sonko gis nga mafia bi nekk si ginnaaw Sonko Bougane ngay dane kam ana mafia am amul mafia Babacar Ngom non anda Babacar Ngom sax man kooku dama ko war a conseil na bàyyi di topp Bougane da koy sàqatoo gis nga ay Bougane yii nii ay sàqatoo man lañ non ay sàqatoo man lañ mais gis nga am na leen loo xam ne kenn du ko ñoddi loo xamante ne mënoo koo nekk koo xamante ne nii yow it xam nga ne Bougane bu génnoon nii naan day marche nii di yëngal nii maanaam avant policier di ñëw jeunesse bi génn daw su fekk ko fa patriote yi. mais loolu ngeen teg ko fan te ñu nekk si pays démocratie. maanaam Ousmane Sonko dafa def ci réew mi loo xamante ne nii maanaam nit ñi boo bëggee dégg soxlaatuñ beneen président Ousmane Sonko 2000 ba 2050 Sénégal war a changé waat. Lat Diop dootu la woo de. Lat Diop dootu la woo de. mais luy Lat Diop dootu ma woo man Lat Diop li ma ko defal géejawaay dafa ma koo fay. yàgg na taxaw ñi nga xamee géejawaay yàlla buusita la. ak ñeneen ak ñeneen yàgg nañ ne. campagne législative yi nii maa ko dooleel. waroo far nga war tëddee njaaxanaay. nga war tëddee njaaxanaay. non waruma tëddee njaaxanaay mais xam nga rek gis nga ni da ngay wax dëgg. réew mi Ousmane Sonko moo ko moom. ku mën na woote Amadou Bari Bougane moom na woote woon stade Ndiarème fii nga xool kenn du ñëw. léegi nag maa ngi défier Ousmane Sonko li tax ma war a mën a ànd ak moom benn bi mooy mu dàq Cheikh Omar Diagne ñaareel bi mu taxaw waat si yàlla ne bu gañee majorité Assemblée nationale dana abrogé li nga xamante ne mooy loi amnistie bi ñetteel bi mu wax ne bu fekkee am na majorité Assemblée nationale dana wote li nga xamante mooy criminalisé loi ngóor jigéen bi ñeenteel bi mu wax ne bu fekkente ni am na majorité dana abrogé peine de mort dana ko indiwaat juróomeel bi mu ne bu ko amee majorité dana def loi boo xamante ni day def offense au chef religieux juróom yii giñ naa ci yàlla mi mu bind giñ naa Serigne Touba mi nga xam mooy suñu maam Ousmane Sonko du ko mas a def ci réew mi. salaam gaay maa leen di jaare bu baax a baax am ngeen jàmm mais gaay bu leen fàtte abonné di like di partager vidéo yi tey Me El Hadji Diouf lañ leen indiloon tey ak Cheikh Abdou Bara Dolly ak Bou Siteu ak paa boobu noonu te mu dëkk Colobane mais sama gaay nan ngeen gisee sortie Me El Hadji Diouf bi
nan ngeen gisee Bougane Gueye Dany nan ngeen gisee ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Bara Dolly. damay njëkkee ci Maître El Hadji Diouf Maître El Hadji Diouf moom raaroon na trop genre cas yi nii rek lay défendre moom koo xam ne dafa tooñ. Maître El Hadji Diouf doo mës a gis mu défendre koo xam ne nit la quoi ku jub du mës a défendre nit ku jub nit ku tooñ rek lay défendre moom du mës a défendre koo xam ne dañ ko tooñ ndax Bougane Gueye Dany ñëpp xam nañ ne li mu def moom wax dëgg fa la tooñ la xaw ma nag lan la si jublu mais luñ ko def dagar na si moom ndax dafa tooñ Bougane Gueye Dany moo ngi doon dem fekk président de la république moo ngi foofu noonu. du zone boobu noonu sax gars yi nee nañ militaires yi ñoo fa nekk quoi militaires yi ñoo fa nekk même président Bassirou Diomaye Faye moom bu ko militaires yi bàyyiwul woon mu dem du fa dem bañ na ko boo avion militaire yi la dugg ci la dem jëlul avion boppam jëlul leneen kenn yóbbu ko avion militaires yi ñoo ko yóbbu kon zone boobu noonu gars yi nee nañ militaires yi ñoo fa nekk instant bii nii di sécuriser zone boobu noonu pour lan Bougane Gueye jóg naan day dem. ñu ne ko fii président moo fi nekk xaaral ba mu dem ngay soog a dem mu ne déedéet du si dal mu ne day dem quoi président mooy foofu noonu rek moom nee na lu tax ñu ne ko bul dem ndax président mooy foofu noonu. Bougane dafa yam nit ñi wala Bougane bu nekkoon si beneen dëkk bu forcé ne day dem gars yi téye ko mu ne day forcé ne day dem dañ koy rey dañ koy dóor bal mu daanu pour sécurité président rek jar na sax yóbbu bakkanu nit gars yi fooyuñ ko sax. ñu doon wax protocole Diomaye dafa woyof am ko ma dégg mu ne yónnee sa baay moo laa Morgan moo ko wax sax mu ne yónnee sa baay mu dem xool ndax da nga xam ndax dafa woyof wala woyoful mais loolu tamit mooy dëgg quoi Bougane Gueye yow dañuy aar suñu président yow da nga war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy aar suñuy président mais pas nga koy jéem a diir mbagg quoi Bougane Gueye daal moom mooy loolu maître mi lay défendre sax yàgg Maître El Hadji Diouf a yem rek c'est la même chose. Cheikh Abdou Bara moom boo dégloo sorte yi mu def démb xaw ma barke démb da nga xam ne kii moom vraiment dafa am problème vraiment bu jógee ne Sonko sama mbokk la tey mu xalaat ko suba mu wax ko lu bon ginnaaw su mu wax ko lu baax. bi Ousmane Sonko sama mbokk la nit ñi dañ ko comprendre te du man maa ko sàkku du ma moo ko sàkku mais yàlla mi dogal moo dogal loolu. Cheikh Abdou Bara li nga xam ne loolu la wax. nee na Ousmane Sonko daa xasee Omar Diagne mais Cheikh Abdou yow Sonko moo nommé Cheikh Omar Diagne wala Bassirou Diomaye Faye Cheikh Abdou daal moom dafa jàpp ne Sonko mooy président bi quoi lu mu yëkkati non campagne yu Cheikh Abdou Bara Dolly neex na yàq deru Ousmane Sonko loolu mooy campagne am instant bii nii lu tax yow doo wane li nga bëgg a def boo demee assemblée lu tax doo tegal nit ñi plan boo xam ne boo demee assemblée loolu ngay def. mais yow daal foo génnee Sonko dal ci kaw Sonko rek mooy sa campagne instant bii nii Cheikh Abdou li ngay def ne amaluñu benn njëriñ Sonko sax billaay buggul nga ñëw ndax xam na ne yow soskat nga li ngay wax daara amu si nee nga yow boo waxee li nga xam ne loolu la Sonko def sa biir oto xaw ma biir otoom li mu def boo ko waxoon mën na sax tëdd kaso non Cheikh Abdou baal yaax der dégg naa tamit nga ne Diomaye bi mu nekkee siin déggante woon ngeen ba mu ne la bu mu ñëwee dina dàq Cheikh Omar Diagne loolu tamit du yaax der yow da nga bëgg a jaxase quoi da nga bëgg a jaxase Diomaye ak Sonko ak Cheikh Omar Diagne ñoom ñett ñëpp nga bëgg a jaxase instant bii nii. ñoom am nañ xel boo xam ne ñoom duñ la sax compter comme man mii toog ni ma ñàkk a gëmadee say wax ñoom a raw quoi ñoom ak ñeneen boo waxee ñu ne waxul dëgg. surtout ñi nga xam ne ñooñ ngay waxal li jantewuñu la faaluwuñu la li ngay wut doo ko am bu yeboo na la leer quoi jaxasi Sonko ak waa kër Serigne Touba yi rek ngay wut loolu kese ngay liggéey instant bii nii mais fekkee loolu nga nar a campagne moom yaakaar naa dara doo ko am tous doo ko am loolu moom dafa leer non man Cheikh Abdou Bara Dolly li mu bëgg laa xamul quoi yow ñëpp xam nañ ni yow doo wax ku di dëgg moom loolu ñëpp xam nañ ko Cheikh Abdou ñëpp xam nañ loolu waxal li nga xam ne moo am quoi fekkee da nga bëgg a wax tamit amoo la wax nooy def bëgg a wax rek moo tax ngay génn di wax mais yàlla xam na ne li ngay wax dara amu si man mii toog xam naa ne yow waxoo dëgg ñeneen ak ñeneen xam nañ ni yow waxoo dëgg loolu moom dafa leer
loolu dafa leer quoi jaajëf gars yi bëggee naa leen bu baax a baax boo ci beneen vidéo abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi